waaw mu nekk li gën a fas yéegle kaay tey taxaw seetlu bi lan la rek gis nañ ni Macky Sall instant bi mu ngi Sédhiou mi ngi fay diggee tournée politique am bi yooyu muy def di ko tuddee tournée économique mais loolu lañ ci mën a jàpp quoi waaw parce que mi ngi lancé ay projets yoo xam ne si moom xam na ni xel projet yooyu moom du ko àggali keneen a koy àggali parce que moom bokkatul ci marché bi li gars yi naan disqualifié nañ ko moom bokkatul ci marché ba 3 ans 2025 yooyu yëpp muy lancé moom bokkatu ci moom mandat 2024 bi lay am ñu xool keneen waaye tamit yàlla doon keneen ko yàlla na nekk keneen koo xam ne day ñëw àggal liggéey bi mu ci ayib waaw te jël Sénégal teg ko ci raay bi ba Sénégalais yi xam ni ñoom Sénégalais lañ ba nga xam ne ëllëg Sénégal li mu soxla bu soxlaa dara bitim réew mooy day dem jëndi dara ñëw wala mu dem vacances ji wala mu dem jàngi xam-xam mais soxlawul dara bitim réew pour dem uti xaalis wala dara parce que nit day dem ba mujj gi Sénégal ay nit Sénégal du ñu ko fii ak dem immigré fii Sénégal dootul dem di réew moom pare moom loolu Sénégal fal na président Idrissa Seck def na président Sénégal loolu mooy Sénégal dellu na ginnaaw dëgg te xam naa ne Sénégalais yi moom nelawee wuñu noonu parce que instant yi bokk seen kàddu moom Idrissa Seck bokk si Déthié Fall baax na waaw ndaw Sénégal la am na droit politique te tamit kenn gis ko si ñàkk fayda kenn gis ko si affaire yu jaxase yooyu noonu loolu am na solo bu baax a baax waaw beneen bis topp mooy ndaw ñi ne leen di sensibiliser rek di wax ne ngeen bàyyi jëfandikoo ay alcool ak ay luy mandiloo waate ak yooyu yëpp parce que tamit lépp luy mandiloo waate rek sàngara la te lépp luy mandiloo waate dafa xaraam waaw kon nag nañ ko moytu bu baax a baax te xam ne mandi di dàq say waajur di ko kii pour ray ko sa waajur da nga ko war a dàq si teraanga ak xéwal di ko jox teraanga di ko jox ay xéwal waaye dàq pour ray ko wala dara loolu ko ànd ak sagom di ko def mu nekk si taxaw sel di leen jaajëfal wasalaatu wasalaam ala nabil Mustafa asalaamaaleykum wa rahmatullah